kër. xew mi il faut ñu jublu ci xool organisation bi nu muy demee naka la ñuy accueillir gan ñi fii ndax xam nga ni gan ñi dañuy ñëw. yàlla may na muy mucc ci jàmm doom bu jigéen di trésor yow xanaa moo doom bu jigéen wërsëg la. yow nag yàlla bàyyiwu la de. yow da nga war di sant yàlla gis nga li ngay jaamu yàlla damay gis ni que day feeñ ci say mbir. sant yàlla yoonu yokkute rek. Fama. nit lu mu am rek na ko sante yàlla. waaw sant la. bul naaw li ngay jaamu. sant day niroog wanewu. déet waaw d'accord. yàlla nee na bu ma la defalee ma ñaan leen ma may leen buñ la may nga sant ba wanewu sa jouru doom ji tudd bii loo ci am def ko ci miraasal sa bopp miraas sa famille ma miraas sama bopp miraas sama famille ñu xëpp ko ci nanu laa ngi gudd ba gudd yow ñëppay ñëw ci yow di korité ñoo daan dem di korité ji mais yaa ciy xewle di ñëppay ñëw ñu làng ko dressé teral gan yi ñu lekk berndeel leen yàq xaalis nan gaspillé. wuyu ma. kon yow déggoo li ma wax. mooy. man li ma leen waxoon loolu ca laa nekk ba tey ngénte wu ma xew ma damay tudd. kër tudd bu riisee ngénte la kon defal tudd bu riis. déedéet. ankay damay tudd de. waaw mooy tudd bu riis. tudd nit ñi dinañ ñëw te dinañ lekk te dinañ defuma leneen lu dul tudd. waaw léegi wuy ma yow yaa moom sa li ngoom bu la neexee nga pàccal ko mais man sama cër munoo ma koo xañ doom ji jigéen la miss maay première njëkkeem damay teral xale bi teral ndayam man moom damay teralaat te man damay ngénte moom yow xewoo mais man damay xew kon waaw kay ndax yow neexoo waxat man damay ngénte. du am nga ko. man waa. mën nga ko. xew maa ngoog xewal. jërëjëf jox nga ma faveur bi. mu ngi noonu lii rek laa bëggoon dégg dinaa xew. jeex na dinaa ko xew. 3 millions rek nga may aal après xew mi ndawtal yi ma fay la. defuma ci dërëm. li ma la waxoon du ma ci dellu ginnaaw. loo ma wax. damaa nar a tudd. waaw nga ne ma dangay xew. waaw ma balaag lépp. waaw kon defal lépp. doo ma aal 2 millions. dara du ma ko ci def. dama laa laaj léegi ndax am nga. am naa ko. mën nga ko mën naa ko. xewal. dama manqué le. du ma ca def dara defal. sañoo kaa bañ a def dara yow sa mbégte mi nga am bi xale bi juddoo sa sourire boobu gën nga koo sourire sa sourire bonheur boobu gën ñaa koo gis sa ba ñëpp a génn boobu kon jox nga ma cër bi dina ko xew mais faaw ma xewee dara nag li ma denc ci bari te sama yaay dafa gàtt xel ni ñànk teg soos bu ñëw tegu ci kaw waxatul ci waxu xaalis bi. Tranquille. Poulet, oui, je pense que c'est 100 et quelques. Qu'est-ce que tu fais? Je suis juste en train de faire des calculs. Tu sais, demain, c'est le baptême de la fille Adam. Tu as oublié? Oui, mais demain c'est la fête aussi, non? Oui, mais ça a coïncidé avec la Korité, tu vois? D'accord. Donc on va aller faire la fête là-bas? On ira tous ensemble. Fama. Oui. Tu es sûre que je suis la bienvenue? Si tu es sage, oui. Mais moi, je suis sage. Mais si elle me provoque... Milly. Moi, je peux rester ici, hein, si tu veux. Si tu restes ici, tu n'auras rien à manger. Tu vas me livrer? Ah, je ne suis pas un livreur, moi. Je n'ai 4. Parlons de livreur. Il y a un livreur qui a déposé des affaires. J'étais en haut. Oh, oui. C'est vrai. Normalement, c'est Chantal qui devait passer les récupérer. Mais je pense qu'elle est occupée avec son... Chantal, depuis qu'elle a retrouvé son amoureux, là, elle se fait rare. Hein? C'est tout à fait normal, toi aussi. Je n'avais pas trop confiance en son Wally, là, mais apparemment, il est bien. Hein? Aïe, laisse ça. Je suis contente pour elle. Moi aussi, regarde. Je suis arrivée à 900 000. C'est quoi, tu vas faire plusieurs plats? Ah oui. Je vais faire beaucoup de bonnes choses. Ok. Tu as rajouté des plats ivoiriens. Il faut rajouter placali. Quoi? Placali? Ok, c'est comme tu veux. Avec poulo. Voilà, puis poisson sec. Taaje yàgg naa ak jaar yàlla sax yàgg naa ak jaamam bi te terewul da koy rek. donc xam nga ni bëñ ak làmmiñ dëkk faaw ñu laalante waaw mais ginnaaw ay jàmm damay baalu àq bu baax a baax lenn moom nangul naa la ko ci réew mi kenn du yow te doo ñoom numéro 1 des tailleurs yëpp yaay seen number 1 yaay seen numéro 1 te accepté nañ la ko ndax nag da nga commencé ci benn xuus jàll kenn jàllalewu la yàgg yow ca benn ba maag yow ca benn ba tey ba mu nekk fukk ba dem téeméer te da koy romb sama cat ak sama catal mu romb ci kaw ci kanam ci lu baax international bi yow leen wóolu waaye sénégalais yi tamit yow leen wóolu ku bañ it yaa xam ku mer tampi. Fama yow ñoo far yow sama jigéen nga kon comme ni nga ko waxee dañoo yàgg. te lenn am na xam nga sénégalais dafa ñeme yàlla ragal police. man dama ñemewul police mais heureusement bi nga teelee retiré plainte bi
bi ma fayee samay bor laa rey say noonu xam naa danga ma doon xuuxal rek mais amoo xol boobu. nañ bàyyi lépp mu sedd. na sedd buy kay. maa ngi ñoo far. nañ wax ci furla gii nga xamul moo ma tax a jug xam nga. yii li tax ma woo la sax yow xamoo lépp. Miss am na doom te dama cee bëgg a xëppante ndox bu sedd ak bu tàng di ko tëriyee bu ma seddalee ba ci yàgg ma tàngalaat ko xeex daju baaxu ci baay. Miss mii sama wujju la te musuma koo bëgg man bëgguma wujju loolu ñëpp a ko xam donc dama doon maslaa ak moom fii laa bëggee mu divorcé fi ci xew mi laa ko bëgg a dóor dama koy saraxee guro bu xonk laa koy def ak guro bu weex sarax ko taalu bi Miss dama koy saraxe su ma xewee ba pare dama bëgg mu ñam ay dàllam dem ci ay sañse ci ay démarche ci defante man cerveau laay wujjee man cerveau laa naan di telaa man dama lay wujjee di la dóor te duma ko wax damay matt ba mu dakk ma ëf mu seet. du yomb nag Mariane Mendy léegi la ma woo. Brodé SKG mi ñëw na ak Autriche. dañuy wut carte rek. waaw. yu 500 000. téeméeri junni. carte lañ ciy wut. su ko defee suba gi 2. 2000 ngoon gi 2. man ma tegale ci benn muy 5. 5 mu. génne xaalis ma dem nañu guddi. da ma jox 2 millions ma teg ci 500 000. jëndal tisi yi bu ma jëlee samay ndaw tal ma fay la. femme génneel sa caaxaan yi caaxaan baaxul jox ma 2 millions yi ma dem da nga ma woon ma bàyyi si moom te ma liggéey ñëw nii. xaaral solution day am kër dan léegi laa wax ak moom ni ko jox ma 3 millions may ma ñëw mu ngi ci biir waaw alaaji kër dan kër. nga 3 millions su ma la joxee sa 2 rek. waaw benn million bi laay defee ak sa soxla. Baye Modou. waaw grand bi noo def. ça va lépp jàmm yaa ngi ci jàmm. naka affaire yi. naka coono lépp jàmm. kañ nga fi ñëw. ñëw naa fi léegi nii. ça va. ça va bien naka. yaa ngi ci jàmm non non c'est bon baax na baax na merci ça va. yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax xam bien merci. alaaji. ci gannaaw ay jàmm dem ak sama càmmeñ. déggoo nañu jàmm del si na Casamance. alhamdulilah. déggoo nañu. léegi juboo ngeen. retiré na fay naa ko di ku fay say bor rey say noonu. macha allah. macha allah kon xam nga li ma doon wax léegi ñëw na. sànq biñ toogee maa ngi naan la lu am rek sante ko yàlla. alhamdulilah. léegi nag dañ doon wax ci sañ sa xew mi man ko dama nar a xëppante ndox bu sedd ak bu tàng damay defante mu ne ma waaw dama la ciy jàppale. ma koy defanteel. kër man xam nga dama bëgg àdduna. man àdduna dama ko bëgg dem naa ba bëggatuma ko moo ma bëgg. àdduna ma bëgg. léegi nag mu ne ko kër dina ma jox pour moom dama ko war a jox 2 millions bàyyi 1 million bi ci des ma jëndee ko accessoire muy 3 millions yi ma la doon laaj. kese bariwul sax. déet faama. bi ñuy wax sànq. waaw bi ñuy wax digguma la dara de. te it yow Baye Modou looy digaale ak moom na leer de. def ko sur papier. looy wax ak moom def ko sur papier. ndax damay bañ li leen daloon dalaat leen. plainte laay bañ mu ñëwaat de. te moom Baye Modou bu la plainte waatee fee moom da nga fa dem di nga fa jonkon xaar. fee moom da nga fa dem di nga fa jonkon xaar. Baye looy wax ak moom bind ko. la parole s'envole mais l'écriture reste. ma eggale li ma doon def ba ci kanam. ma eggale li ma doon def. bilaay faama daal. bul découragé sama yaay daf ma yoral 3 millions man dama fa dem sax muy nekk di kii mi sama yaay moom dina ma fay comme ni ma la def boo ma fayu dama koy def li ma def mu jox ma. mais Fama yow doo changé mukk bàyyi loo ma sama liggéey bi ñëw fii ay tax ay futilité ay wax yu amul benn sens yoroo dara looy woote. ñàkkuma dara bàyyi moo boobu dafa sew. bu dee waate trop man maa ngi dem waaye yow doo changé mukk chaque jour benn façon bi rek ba ma soxlaa fekk ma place la. Tu as mis la taille basse aujourd'hui. Ben écoute, j'essaie de m'habiller comme les Sénégalaises. Une madame qui se fait rare depuis qu'elle a retrouvé son amoureux. Toi, je te vois venir. En tout cas, tu es toute belle. Merci beaucoup. Comment il va? Il va très bien. C'est d'ailleurs lui qui m'a déposé tout à l'heure. Mais pourquoi il n'est pas rentré? Il était pressé. Prochainement. Ok. Elle est là, Bidou? Oui, elle est en haut. Ah, d'accord. Je suis venue prendre des astuces avec elle. Des astuces? Tu comprends pas. Les choses à la sénégalaise, là. Ah, ok. Tu n'as pas vu les marchandises de Mariba? Oui, mais bon, ça change quoi? Alors là, je sais même pas si je suis première femme ou bien deuxième. Je pense que tu es la première, vu que vous êtes mariés au Burkina avant. C'est toi la première?
En tout cas, on est dedans. Les filles. Ah, Chantal, tu es toute rayonnante, hein? Merci beaucoup. Quelle a bonne mine. Elle est en train de me dire ici. Elle dit, elle ne sait pas si elle est la première ou la deuxième femme. Toi aussi, Chantal. C'est évident. Tu es la première. Allez, laisse ça. Moi, je suis venue te voir pour mes astuces. Astuce. Apparemment, elle veut garder le Ce que tu fais pour garder masque, c'est ça moi aussi je veux. Parce que je sais que c'est pas la cuisine seulement. Ah bon? Est-ce que tu connais les chouraï et les binbin? C'est quoi ça encore? Ça signifie les encens et les bayas. Ah oui, Tu vas mettre ça autour de la taille. Ah. J'en suis sûre que tu vas le tuer. Quoi d'autre? Voilà. Des fois aussi, quand il descend du boulot, il est très fatigué. Tu peux lui laver les pieds. Ça, c'est pas exagéré, ça. Quoi? Toi, Mylène, tais-toi et laisse-moi continuer, ok? Toi, tu es célibataire, tu mets ta bouche dans notre discussion. Attends, donc moi, je vais pas me marier aussi. Il n'y a pas de problème. Célibataire. Voilà. Ok. En plus de ça, tu lui fais aussi de très bons massages. Wally, je le connais. Il va aimer. D'accord. Ça seulement. Bon, non. Mais bon, je vais te donner les autres astuces en PV. Attends, Parce que celle-là, elle n'a rien. Et elle nous fatigue. Je t'ai dit, tu as tout dit. mais donc, je ne vais pas me marier. Peut-être Mais après. donnez-moi aussi. Ok, il n'y a pas de problème. Mets-toi en couple. J'attends quoi, mais? Et vous savez, Masla, ce n'est pas que la nourriture. Hein. De la manière dont il regarde Bidou, là, tu sens l'amour. Pardon, donne-nous le secret, s'il te plaît. C'est top secret. Je ne peux pas, désolée. Ah, non. Qu'est-ce qu'elle nous aime encore celle-là? C'est pour moi, c'est pour toi. Merci. De rien. Ma couleur préférée. Merci beaucoup. C'est trop gentil. maa ngi génn te ñëw. tëjee buntu kër gi. sama yaay lay dem. kër dan mu ngi ci néeg bi bu ko wax dara bu la xëy rek nekk femme dafa am yu manqué mu koy jënd sama saag laay jël ci saal bi changé daal musóor dem. na nga toog nga seere waañ bi nga xoolal ma cin li bu baax a baax waaye waa tu la yow sa robe bii nga tegle kaw ba suuf juróom-ñetti tegle di mel ni Isa Wara lii la la. jànk MC la gisoo lu ma sof jànk kan. MC. MC man MC rappeur. waaw. ah yaay jànk ko MC. gisoo waaw dama liggéeyal ko tey gisoo lu ma taxawee tey. dama liggéeyal ko. billaay boo fi rabee. dinaa la tal kay mel ni madame Bourret sa tegle yu bari mu naan jànk MC. ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu
taamu naa sa yére bi de ci ku jóge màkk nag macha allah. put sa dew ma fa laa doore. eggaguma màkk dew ma màkk dama solu nii rek lii sama kër la jóge la nga def maa ngi fi. sama xaalis laa soxla woon ah kon yëgoo li xew. na moo xew banque yee grève di su rawatina sama bos. banque waaw. fay ma sama xaalis waaye waxal leneen lay boobu moom dafa laan ni boobu lay laan mais banque laay jëlee xaalis bi tey banque dafa grève lu ma ci mën. ndeyam tafaal xaayaan ku dégg séeréer yow dafa mel ni dangay foo nga naan ay banque yu grève banque grève wut yaa dégg nga ma ko ni. waaw moom ngay dégg ndeyam tafaal ngay dégg bi nga ñëw sama kër barki Demba Njaay toog nga def di ma abbaari géej abbaari saar ak abbaari nitu tubaar abbaari géej comme zama mokk nax ma ba yóbbu sama 3 millions dan laa doon waxal léegi Miss Thiam am na doom décidé bi ñu décidé dañuy xew te tur bi mën naa am maa ko moom te xam naa ni maa moom tur bi ndax jigéen la te maay premier njëkkee sama 3 millions laa gën soxla nu mu gën a gaawee ma boole koog li ma denc fas yéene teral xale bi. xam nga ñaanuma la dama la leb dama la koy jox bu neexee yàlla bu dee ngéntee tax nga dencoon ko di nga ko ngéntee. dangaa ñime tooñ taragali dóor 3 millions ni ma waaxawee ni ma liyee bët bu naree war day sew waxee waxu fay ma te di nga may fayee dama ko ragal dina mel ni juróoma parce que jur gi nga ma jur sax saa yu ma xëyee maa ngi koy laam-laamee ki nga appilon maas nga fi ngay toppee sa loxo fii rek nga koy toppee ci ñetti table yi nan ko dressé daal bu mu neexee nga ñëw bu naqaree nga ñëw di ma bàyyi di ma abandonné ndax bii sa loxo ndeyjoor bii jub gémmiñ ki moom rek ngay toppoo ma moo tax jur bi dama koy laam-laam kon nag doo ma yoreel ba pare kenn du toog ci yàpp di jëw der ñëw toog ci kër maas téye sama 3 millions déedéet delloo jox ma sama xaalis nu mu gën a gaawee immédiatement sa xaalis daal di nga ci jot foofu laa mën a yem. billaahi yaa ngi kafee loo xam ne du kafawul yow de boo moytuwul biddéew maas ba ci say ganu ñàkk danañ xam ni nga séq ak man dina mel ni juróotoo ma. kon ñu def gat sa rek. ay ca ñe nday anta na neex man kan koy làng fi nday anta na neex kon wéroo boo ma làngaloon fii léegi nga gis sama si teeloos yow man dama ragal man du ma bettuma de ndax def nga ko sa jëkkër fii boo ma ko defee du ma metti man sa ndey boo ma defee lii du ma metti sa jëkkër fii nga ko toroxal ak man ak maas. est-ce que xam nga ni man bandi laa mus naa rey nit dama tëdd sama pen Gambie moo tax yëgoo ko bii di ñëw 2e personne bi yow lay doon xam nga fan laay tëdd sama pen Côte d'Ivoire wala man xamoo ma billaay wallaay daal ay rey naa nit bii pa mère bi takk verre yi lañ wax di da nga bëgg lonet nga gaañu ñu naan wooy borom lonet dee dem na 3 millions mbaa nga gaale lijjanti naa daal ba 3 millions yi mu ngi nii comme alal fajur dee gàcce lay faj ma jox la ko pour nga multiplier ma ko rek 3 millions.